déglul te déglul bu baax li ma la bëgg a nettali benn yoon rekk la mos a am ci àddina si muy nettali bu jóge ci yàlla ak doomu aadama yi. benn bés Yusufa ak Mariama jóge nañu dëkk bu ndaw bu ñuy woowe Nazaret ngir dem Betlehem dëkku Yusufa. tukki bi yaatu woon na lool ngir Mariama ndaxte dafa ëmboon te Yeesu waroon na juddu. Yusufa yéegal ko ci kaw mbaam di ko wommat. ci yoon wi mu ngi fàttaliku xibaar bu mu jote woon ci malaaka bi Jibril. malaaka bi yàlla yónni woon ci Mariama xamaloon na ko ne Yeesu mooy doon musalkatu àdduna si. ak jafe-jafe yépp yi amoon ci yoon bi ci mbég lañ nekkoon. Mariama da doon muuñ ànd ceeg boroom këram Yusufa. Mariama ak Yusufa agsi nañu Betlehem. giiru Yusufa yépp ñu ngi fa woon. bëri woon na ay nit lool ay njaboot ñëw ak seeni jur, seeni xar, seeni mbaam, seeni fas, waaye amuñu dalukaay. mu tàmbalee guddi. fan lañuy fanaan tey? Yusufa moo ko wax ndax jaaxle. Yeesu léegi mu juddu, Maree ko wax. Yusufa wër waaye gisul lu dul fi jur yi dëkk. mu defaral ko lal ci ñax ma. Mariama noppaleeku ci ñax moomu ba am fa Yeesu. ci guddi googu leer wu yaa ne rey ci àddina si. Yeesu juddu na, loolu la malaaka yi doon woy ci asamaan. mu am mbég mu rëy ci asamaan. ndam li na dellu ci yàlla te jàmm am ci kaw suuf. nañu mbég ñun ñëpp ndax Yeesu juddu na.